يجاوبوننا تذكر بذكر الدين طريق طويل وذاك قليل ويبقي ثقيل فكيف اغتيالي عياذ الجلال ويعز الجمال عياذ المعالي عليك بقال عياذ الجلال عياذ الجمال ويعز المعالي عليك بقال نار جبال وليل جبال وعلي رجال على مثلها يبيعون الردا زيرا بخير فقوسا وسوقا لهم الرجال تدخل امري ساعتي عمري بذكر وهم وقيل وقال فيكو بينكم فيكو أراد وفندي طويل طويل وادوبو ايوا طريقي طويل sama yoon yi ma dem dafa gudd وزادي قليل te sama yóbbal néew na وهبلي ثقيل yàlla moo wax ne tasawadu fa inna xayra saadi taqwa alaxira la jëm yoon yi gudd na te aw ma yóbbal sama yóbbal néew na te yoon yi gudd na tariqu tawilun wa zaadu qabil wa zaadu قليل sama yóbbal dafa néew laa wax وهبلي ثقيل sama yéenu kaay dafa diis فكيف اختيار ana bere nag ana bere أرى مصمصا بي dégguma woo ne أرى مصمصا بي benn ko ala gis naa مصمصا بي màggul sama bakkaar ويزداد قربي parce que tar na xur bi sa yàq ولكن ربي waaye nag yàlla ko am yërmande عزيز النوار yàlla mayatu may فيا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المنال عليك بقال lii buñ ko firiw sax neex يا ذا الجلال ay asal jamaali عليك بقال dama ne lii buñ ko firiw neex na فيا ذا الجلال yàlla lay bàkk ne ko wala sama bakkaar bëri na loolu yi gudd na xam naa ne yow yàlla man nga maa jéggal ndax yaay borom may mu ne ko ay yaa sa jaraay فيا ذا الجلال xoolal ay yaa sa jaraay yow ay màgg ji ay yaa sa jaraay non ويا ذا الجمال yow mi borom taar yow yàlla ويا ذا المال ndeysaan xoolal yow la ñu wax rek mu ne ko ay yaa sa jaraay doyu de ay yaa sa jamaay doyu de mu ne ko lan ويا ذا المال maanaam seen Fallou ni koy doole moo may daane wuy mu may daane waaye yéen ni koy doole moo may daane ويا ذا الجلال ويا ذا الجمال waaw ويا ذا المال عليك الاتكال ويا سلمان waa su ma dégg nga ويا سلمان nga su ma dégg ويا ذا المال ku am teraanga bay xéwal mën a yërëme dawo yàlla yaa mën a bëri bàkkaar waaw mu ne yaa mën a bëri bàkkaar yaa mën a bëri bàkkaar ba yàpp ne kenn mënu la ko jéggal nga dem ci yàlla sa xol bi yëg ne amul benn buur bu dul yàlla loolu rek nga taw suuf yàlla baax loolu rek ويا ذا المال عليك الاتكال yow yàlla xaw ma kenn ku may wéeru ci yow lay sukkandiku yow yàlla وكن عند ظني fakkul nekkal xëy na sànni sama njort ma yàlla ولا تظلمني ndax yàlla moo wax ne ci hadiisul qudsi ne maa ci njortu sama bopp sama jàmm ولا تظلمني nga yëg ni jàmm
عند سني فنجر ولا تسلمني بقول من يلا ولا تفصلني وما قتل بسوء ذهابي زمان وجب سمجدنا على ما قتل فأنت يا مولى فأنت يا يلا رجاء يا اسمك ومنا يا اسمك يا يلا ومنا من دعاء لينا ومنك المطاء فأبلي سؤالي قال استغفر يوم وكيف هو سيدنا دama bëgg a daane ndax day dama xat laaw na ñaari biir si Fall ba fi daane jox si ñaari dam ne nii ma ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saga ba jamadina mo jobe Rasulullahi sama bu faada sëñ Fallou du ma guddal damay woy ñaari biir si Fallou ñu kulale ko jotaay bi daal di joxe kàddu Cheikh Mamadou Fadal ana ñu sopp Cheikh Mamadou Fadal ko jamadina bàyyi Alaaji Amadou Mamadou Wabis betalaaya ba ñett be bàyyi Mamadou Wabis Cheikh Mamadou Fadal déggu na wax Baye Muxtaar ak kan Baye Wabis ak kan Baye Nuruddin ak kan ba te Seydina mooy jobe Rasulullah Allah wax Muhammad wa Rasulullah ngeen motu sunu wax sëñ Fallou bàyyi bi xabaar ne nabi mooy moom Rasulullah nabi Huda mooy yonent bu dégg ko nabi Huda wa hasbu ma'lumin ajis min mubtada wa qabarin wa rabitin wa wujida li may wax boo ko bëggee gës ba xam fi mu nekk demal ca kokki daa ko ma fekk ca Mamadou Fadel ne nabi Huda mooy yonent barul nada mooy génnu kabe gi sari mooy da Rasulullah mooy gàtti noonu asal riqa Rasulullah moo toroxal noonu wal musrikin murada mooy la koo xam ne bokkaale kat nga woon ca Mamadou Fadel ne Rasulullah jërëjëf fa atana dikk moom Rasulullah dina dikk ak naa si nit rahmatan yërmande wa kalaan ak mbégte fi taqsimi wa fi taxsimi nekk ci Makka mawlid burudana wa najaa sëñ Babacar ca Mamadou Fadel nee ku am feebar ba yëngu ca yaram nee na bu ñuy yóbbi Rasulullah jugal taxaw toogaat soo ko defee ca Mamadou Fadel ne jàngoor bu nekkoon ci yow dana wér ca Mamadou Fadel moo ko dégguma la wa fihi qurbatun ku bëgg a jege yàlla wala nga bëgg a jaamu yàlla ca Mamadou Fadel wax ni wa qarbatun li rabbina ca Mamadou Fadel nee na ku bëgg a jege yàlla wala nga bëgg a jaamu yàlla wa madatun wa amadun xulasa ku bëgg a topp wala nga sant yàlla waaw ca Mamadou Fadel wax ni yoon wa madatun wa amadun xulasa wa madatun ak wa amadun ak sant wala saa bu set nit boo xam ne wax dara ca Mamadou Fadel ku bëgg a wa sayyiduna mooy suñu sang bi wa mawlana mooy suñu kilifa gi Muhammadun mooy Muhammad wa Abdullahi mooy doomi Abdoulaye wa Abdul Muttalib Abdul Muttalib moo ñu mooy doomi Asim ma daane Abdul Munaf wa Zaybun Kila ko defee